Comment ngeen ni mo guddi guddi na yexi ma top won sama xalaat dem akay di sama mbeureum do ko meun ñew jaakarlu yeen ma leen waxon ma leen waxon neena leen neexa faral di marché lu gatt gatt day fexu suñu xol bi neewon na leen bu daal ñu jubilé bu daano ñu jubilé ñu dañu goré bu ko suñu mbeur yemal won ko dara ball gënal la ni top le 2 victoires mané ko le 2 victoires waré fan le 2 défaites wa ko te bele mané é wa ko te bele maay ñu joy On ne rigole plus. J'ai dit, on ne rigole plus. Hein? On ne rigole plus. Pero que sauvage. Ni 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 ni, mal la gaye. Ni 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 ni, ben kay daal. Ni ni ni, bal la gaye. Fait chier merde. Ndam le nak. Goudi goudi geyde way. Arrêtez là, nam lañ gën teubi. Le 2 victoire et le jouto. Ndam. Serigne Babacar Seydou na bëggé ni dëkk bëgg rek ay dëgg bëgg kessay dëgg way kat waxon nako dé néwone né bëgg du bañ mom da fay méré waye bañ du bëgg mom da fay nexé bal dañ ko bëgg wallahi lazim barké Serigne Babacar dañu bëgg bal kay sama xol bi lima ci bëgg ni li gëj na bëggé ni wallahi lazim bal yalla yalla tek loxo say njabot bal yalla la yalla tek loxo yalla sutura la sam la ar la laq la fu yaq yegul balla ni ñuy bégalé balla ni nga ñuy bégalé balla yalla nga sa jabot bék balla yalla nga bék avis ba ila yomidin li neexna wallahi alazim sama xol bi sedna balla bëgg nañ nga dé wallahi bëgg nañ balla nit ñi bañ la bëgg nañ la nit ñi bëgg nañ la balla wax ci moy bari mais xolal par la force ya fi né empereur bi yaw la couronne bi lañu bañu dégg té par la force bañ koy dégg Ah, ngay tak couronne bi par la force. Ah, xol dag na bari tay. Ñu dul nelaw dina bari tay. Ay ñu dul nelaw dina bari tay. Doomu jambu ju ngeen ci lek. Bañ ko rek tay yalla tax. Lum leen def. La la. Da leena daan. Daarat leen. Da leen di gëna daan. Da leen di gëna daan. Mënu leen ko tous mënu leen ko dara bal la ka sa lañuy top ñaata personne ñaata responsable yo tok buntu keur bal la gay chaque jour ça fait des années nak bal di leen jox dépense di leen jox dépense chaque jour ñu yëgul tinu ngeen ne ko ko yalla du sédal xolam jamono yu passé metti wala trop ñu daan joy mais di and ak mbékté parce que ñoo xel suñu xel dafa dem ne ki yag nañu sagal waye tay ji luñu mësoon naqari nek